صلوا على المصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل من سمع صلوا على المصطفى يا سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki julliti mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal tey ñu ñëwaat fii ci Jama TV télévision bu mag bi ñu ñëw fii suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yi ji ci jiital ki nga xamante ni mooy suñu sëriñ Babacar Sy Mansour ak mbooleem njabootu Seydi Hadji Malick gépp ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal sëriñ Babacar Sy Mansour naa li mu naar kër baayam ak kër maamam yàlla na ko ci yàlla defal ndam jumaa ji yàlla na ci jiite ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy demee ba Touba rek nuyu ki nga xamante ni mooy sëriñ Muntaha Basir ak mbooleem njabootu maam Cheikh Ahmadou Bamba gépp ñu ngi leen di nuyu noonu la ñuy nuyoo waa Ndiassane waa Yoff ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye nag noonu la ñuy demee ba Fass nuyu suñu buntu ci sër Seydi Hadji Malick mooy sëriñ Mansour Sy Djamil ibnu Cheikh Seydil Mouhamadul Moustapha Sy Djamil ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu xaq di ñaan yàlla na leen yàlla boole baal ci barki nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyee waa Sénégal gépp ak mbokki téléspectateur u Jama TV yépp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar waaye nag noonu la ñuy demee ci hôpital yi ñi fa tëdd ñu ñaanal leen na yàlla fëgg seen bopp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne ñoo dawlu na yàlla xaare leen àjjana te jéggal leen te yërëm leen bi jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ñun ñi fi des nañu fi yàlla saxal may ñu dégg ak topp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo leen ko waxoon tey dellu si wat nañ fii vendredi bii nga xamante ni suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi tey nag yàlla dogal ñu dalal tàggkatu yonent yi mat waaye ay ustaas yu mat jóge fële ca Yaraax ñu gën ci xam suñu mbokk suñu soppe suñu xarit Ibou Sarr Djamil nekk le grand nabier ànd ak ki nga xamante ni mooy raqam bi nga xamante ni mooy ustaas Dabakh noonu la ñuy nuyoo tamit suñu xarit suñu soppe suñu lépp ni Pape Mbodj waaw moom la grand nabier macha allah bu taggee yonent bi mu neex loolu macha allah kon nag bu ko defee ñu ngi nuyu waa Sénégal gépp di nuyu nag waa Yaraax gi nga xamante ni nag foofu la ñu dëkk ñu ngi nuyu diaspora bi yëpp mboolem ku ñuy teewlu rek ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar kon bu ko defee rek noonu la ñuy dalalee ki nga xamante ni mooy suñu rakk suñu ustaas suñu soppe ki nga xamante ni mooy ustaas Dabakh ñu bàyyi ko mu nuyoo ustaas ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw kay asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk jullit ñi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziara te di leen baalu xaq di leen baal di ñaan yàlla suñu boroom subhanahu wa taala bi nga xam ni moo am jéggal boole ñu jéggal dëgg la noonu la ñuy def nag ñu nuyu xaaj Modou Fall Diaw ñu ngi koy ziara di ko jox wàcc waayam di nuyu xaaj Ibou Sarr ak Pam Mbodj mu baax mali mu àndal ci jotaay bi dëgg la di nuyu nag sama yaay di ñaan yàlla na yàlla guddal fanam defal ko wér ak tawfiix ak najaaxa dëgg la moo fa jógee rek ma nuyu sama sëriñ Cheikh Xaaj Mouhamadul Amin Ndooy di ñaan yàlla na yàlla yokk xam-xamam ku ne ràññee na ko ci xam-xam fële ca Tiwaawan dëgg la tabaarakallaa noonu la ñuy nuyee nag suñu soppee suñu xarit yi képp kuy seetaan télé bu barkeel bu yiw bi di Jama TV dëgg la di ñaan yàlla na bokk ci télé yi tudd ca kaw bi jaay nabil Mustafa allahumma amiin waay macha allah oustaz Dabakh kon bu ko defee ñi ngi lay fay nuyoo macha allah di la kontaane di la ñaanal jàmm di la ñaanal bépp am ndax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko ci télé bi nga xamante ni mooy Jama TV kon bu ko defee noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni mooy borom kër gi di PDG sunu DG di Haaji Wuri di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak wér gi yaram sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàqeegul ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon nag noonu la ñuy nuyoo ki nga xamante ni mooy sunu soppe sunu seex sunu xarit macha allah muy xaaji Ibou Sarr Djamil Ibou ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu mbokk téléspectateurs yi yëpp. dëgg la. tabaarakallaa di jaare ci nuyu bi di ko teg suñu loxo soppe. wallaay ndeysaan. Hadji Modou Fall Djamil. wallaay ndeysaan. tabaarakallaa di nuyu yaraax gi ñu jóge yëpp. dëgg la. képp ku fay daayir rek ñu ngi lay jox loxo di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. wallaay ndeysaan. tabaarakallaa di jël suñu nuyu nag. di ko teg suñu kilifa El Hadji Mansour Sy Djamil. ndeysaan. di nuyu union yaraax yëpp. wallaay ndeysaan rawatina nag daayira bi ma jóge. dëgg la di daayira Xayruddin. dëgg la ndeysaan waaye nag tabaarakallaahu ma ànd fekk samay mbokk taalibe ñu xam ko ci Hadji Pape Mbodj ak Hadji Dabakh ndeysaan bu ko defee Hadji Modou Fall dëgg la loolu nag la ñuy nuyoo waa Yarax yi
macha allah alaaji Ibou Sarr Jamil yow it ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax a baax di la ñaanal yàlla na yàlla sàmm baat bi yàlla wéral ko bépp am daax bu yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw yàlla def ko xéwal soppati ko ci dëkk bi waaye nag sotti ko fi nga xamante ni mooy fii si Jama TV télévision bu mag bi ak émission bu mag bii di émission diwaan bi macha allah ñoo leen ko digoon jot na heure bu baax bi jot na kon bu ko defee rek dañuy bàyyi suñu soppe suñu xarit suñu doomu ndey suñu lépp alaaji Ibou Sarr si Jamil mu yëkkati ay am daax jagleel ko mbooleem téléspectateur bi koy seetaan fii si Jama TV aywa Ibou ñu ngi lay bàyyi nga yëkkati. la ilaha illa la ilaha illa la est-ce que la ilaha illa la ilaha illa la macha allah كما حملت الذين قبلنا ndeysaan خذ لنا يا ربنا بالفضل ndeysaan ولا تؤاخذن لنا بالعدل ndeysaan أقسم خواقب الخمور خالقي لا نرأجر ربنا يا رازقي ndeysaan تجاقك الكريم قد سنيت dëgg la بربة يا مثلا وجبت ndeysaan منيات هذا العبد تميتا على طريق سيقي أدخلت لازم ndeysaan ما لازم حتى نال من ربي ما نال نوال لازم ما لازم حتى نال من ربي ما نال نوال waaye jamaati bi def leen nii ma way Seexuna Tijaani mooy mu midi kulli awliya rahmaani abil abaasi ahmada Tijaani murfa irux sural lana ayaa maqboodo fi zumrati seyqi ayaa wadudu la ilaha illa محمد رسول الله عليه السلام الله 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 الله
muhammadu rasulullahi alayhi salaamu la macha allah tey Ibu yóbbu nga ma faas de wallaay ndeysaan waaye nga rek sama xel dem ci góor yàlla bu baax boobu nekk fëy ci ginnaaw rek di Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil di suñu waajur ci suñu sëriñ Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil waaye nag sama xel dem na ci ki nga xamante ni nag mooy Alaaji Moussa Ñang bu ma ci jógee nag dem ci doomam ju baax ji rakkam jarbaatam di Haji Mo Njaay Jamil macha allah tey ku dégg rek xam ni delloo nga ñu suñu kër waaye nag min ka ilayka la loo ci def rek sa bopp lay dellu saar yar na la yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Haji Oustaz Dabakh gis nga sa waay de fi mu tàmbalee ci sikar yi am solo yooyu noonu macha allah xol yëpp sedd mu daanale ko nag ci Seexuna Tijaani te émission bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko jagleel te yonent bi munoo egg ci yonent bi te jaaroo ci ki nga xamante ni mooy Seexuna Tijaani parce que Seexuna Tijaani ñun moo ñu xamal yonent bi Seydi Hadji Malick moo ñu xamal ku Seexuna Tijaani waaye Seexuna Tijaani nag moo ñu xamal ku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu bëggoon nag nga barkeelu jox mbokki téléspectateurs yu lay seetaan yëpp li nga xamante ni mooy diggante Seexuna Tijaani ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz mi ngi lay déglu en même temps tamit Ibu tamit mi ngi lay déglu tamit boo jaaree nii rek moom it mu jaar ne ngir mën la teewli insha allahu rabbi aywa oustaz ñu bàyyi la waaw kañ aouzu billahi min alsheytaani arrajim bismillahi arrahmani arrahim dëgg la alhamdulillahi allazi jaala taqwa minkum li baxsa saalihin alhamdulillahi allazi addabana bilqur'ani alkarim wa hazzaba axlaaqana bi sunnati saaxibi alxuluqi alazim dëgg la wa daana ila makarimi alaxlaaqi bilmawizati alxasanati wal uslubi alxakim wallaay ndeysaan sayiduna muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa baadu mu mel ni rek xaaj Modou Fall da nga wax ne nañu waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaaj Ibou Sarr jërëjëf ci am daax yi nga xam ni moom nga jot a way ci cheikhuna Ahmad Tijaani Sharif il Fatimi barzaqil maktum taajul aarifi mumiddi kulli awliya rahmani abil abbas Cheikh Ahmad Tijaani mu mel ni rek xaaj Modou Fall daf ni nañu waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëgg la boo demee ci téere bu ñuy wax zajarul xuluub suñu maam Cheikh Alhaaj Malick dafa wax ni wa daawim an zikri allazi jalla zikruhu dëgg la bi zikril ilahi tatuma innul xuluub est-ce que maam Cheikh Alhaaj Malick mu ni yow jaam bi na ngay sax ci tudd turu buur yàlla mi nga xam ni xol bu dund rek ci tudd turu yàlla la dundee wallaay ndeysaan kon nga yëg ni xolu doomu aadama mënul dund feek tuddul yàlla déedéet moo tax mag ñi doon njëkkante di tagg yont yàlla Muhammad ngir mën a yegg ci yàlla wallaay ndeysaan ndax woykatu araba moo ni fa anta baabullaahi ay yumri in ataahu min gayrika laa yadxulu kon moo bind loolu loolu woykatu arab baa ko wax mu ni buñ doon wax ne yàlla kër la ci misaal dañuy misaal rek kon buntu ba sayduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam kon pour nga mën a jaar yegg ci yàlla faa nga jaar ci yont yàlla Muhammad moo tax ngay dégg chaque jour xaaj Modou Fall waykat ba naan sallu alal Mustafa ya kulla man samia sallu alal Mustafa ya kulla man samia sallu alal Mustafa ya kulla man sami'a sallu alal Mustafa ya kulla man samia sallu alal Mustafa ya kulla man samia kon nag dëgg la léegi yow soppe bi nga xam ni yaa may déglu te ngay seetaan seen bu barkeel bii ñu ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di Jama TV ñu ngi ñaan xaaj Modou Fall lépp loo xam ni moom nga jublu ci seen bii bëgg ko ci am yàlla na bokk ci seen yi yàlla di yëkkati allahumma amiin te am nañ ci yaakaar ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nañ ciy waxtaane wallaay ndeysaan te moom wax naa la chaque jour moom waa ji boo koy waxtaane yàlla dalay yokk teraanga ndax amul ku ma sa tagg yonent bi ci xaalam lu dul ne yàlla yëkkati na la wallaay ndeysaan léegi nag dañuy tënk comme heure bi daf ñu dab xaaj Modou Fall ñu firi ñeenti bayit ci xilaasu zahab bu suñu maam Cheikh Alhaaj Malick radiyallahu taala anhu ndax démb rek maa ngi wax gaa yi ma ne leen bokk na ci mboolem fànn yu doomu soxna di jàng muy shu'araul jahiliya wala ni'matul aafijaani
wala ifhamul munkirul jaani wala xilaasu zahab bii di suñu téere maam Cheikh El Hadj Malick mboolem fànn xam-xam yu doomu soxna di jàng góor gi dëxañ na ko ci téere bi tey nag damay ñëw waxtaane la ca keroog bi nga xamante ni yaa Amina ëmb na rasulillahi maam Cheikh El Hadj Malick mu ni walin nisaa'u azina arrahmanu xamla zukuri ولنزل آذن الرحمن قبل ذكور ذلك العمل إرهاما لمغترم وصليا يا إلهي أبدا سنغبان مدينة ولنزاد الرحمن قبل ذكور ذلك العام إرحاما لمغترم وصليا يا إلهي góor gi ne walin nisaa'u azina arrahmanu xamla zukuri dhalika al-aama ikraman li muxtarami est-ce que danga naan wa azina arrahmanu lin nisaa maam Cheikh El Hadj Malick danga naan wa azina digal na kan moo digal Maodo mu ne arrahmanu buur yàlla ñan la digal mu ne lin nisaa'u jigéenu Màkka ya lan la leen digal Maodo bëgg nañ ko xam mu ne xam la zukuri ñu mbeemur góor Ibou Sarr mbaa yëg nga ni at ma ñu ëmbee rasulillahi yàlla daa def at ma képp kuy jigéen nga mbeemur góor mooy nga ëmba góor xoolal Ibou Sarr yàlla def màkk bu cin tàkkee laal jigéen sax mu ne wattul lakk sama doom ji est-ce que ndax ku nekk yaa ngay puukarew jàpp ni yaa umba xayrul bariyati waaye suñu yaay Amina nag moom xam na li mu xam ndax yàlla def na mois bu nekk am na yonent bu ñëw ndokkeel Amina est-ce que premier mois deuxième mois troisième mois quatrième mois cinquième mois ba sixième mois am na yonent bu ñëw ci yaa Amina ndokkeel ko dëgg la góor gi ne min baadi maa xat xalaa waawun est-ce que yuqaalu la ha anti xumilti badran sayyidal umami est-ce que xarfu tanwiir la moo tax noonu nga koy jàngee góor gi ne te bi Amina ëmbee rasulillahi ba ëmb bi am 6 mois min baadi maa xat xalaa ginnaaw bu wee waawoon 6 mois góor gee dégg jàng moo ne fànn xam-xam nekk fanaan waaxit isnayni salaasa arbaa déedéet kon day gudd mu ne min baadi maa xat xalaa ginnaaw bu wee ñaata Maodo mu ni waawoon 6 mois waaw ba 6 mois yi jotee lu xew Maodo mu ni yuqaalu waxeef na lahaa ñeel Amina ne ko yëgal anti yow Amina xumilti ëmb nga badran weer Amina xool leen nee nañ waa ñi dañoo dof wala seen xel daa teqalikoog ñoom nan la nit mën a ëmbee weer ñu ne ka nammuñu ci weer yaa ëmb xayrul bariyati muy sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam at mu nekk nag am na yonent bu ñëw ndokkeel Amina góor gi ne wa jaa Adamu tabshiran wasiisu laha idrisu nuuxun wa huudun wa xalila simmi summa zabixu kalimullahi kilmatuhu min awali shahri fi tartibi la taymi est-ce que premier mois xam nga lu xew Adama moo ñëw ci yaa Amina ndokkeel ko ne ko yëgal ni yaa umba xayrul bariyati waaye fexeel nag ba ay mbiram bu mu siiw na nga ko nëbb xaj mu defaat na nga ko nëbb waaw moo tax yeneen bi juddoom te moo ëmb gën gi mindee moo ëmb rasulillahi sallallahu alayhi moo tax yeneen bi dafa wane kéemtaan lu njëkk muy gane àdduna xam nga loolu mi ngi jàngale sutura léegi nag Amina bi ñu ko waxee loolu dëgg la ñu ne ko ida wadaatihi soo ko imbee mooy soo su juddoo sammihi muhammadan na nga ko tuddee sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon rasulillahi turam asamaan lañ ko tuddee lu njëkk muy wàcce ci kaw suuf lu njëkk muy wàcc waaye al amrak xam nga mooy lan ay mbiram uktumi na nga ko nëbb Amina loolu lañ ko wax ni ko kii ay mbiram nekk lu ñuy siiwal ay mbiram yëpp dañ ko war a nëbb ndax ay mbiram warul siiw macha allah léegi nag ñuy laajte Maodo Fall Maodo
léegi bi rasulillahi juddee lu xew ca at ma góor gi ne ma faxdaratil ardu wal asjaaru xad xamalat fa summiyal aamal fatxi war rafami Ibou Sarr maa ngi ñëw si yow maa ngi ñëw si jabal huda danga may fii rek xolal góor gi ni seetaat ñi ngi leen di teewlu macha allah waaye Yaraax gépp ñi ngi leen di teewlu macha allah ñi ngi leen di kontaane ñoom Pambooj keroog at ma ñu ëmbee rasulillahi yàlla def at mu nekk yonent ñëw ndokkeel Amina waaye keroog mbaa yëg nga ne rasulillahi lu njëkk muy gane àdduna Ibou Sarr yàlla dafa def garab ya nekkoon màkk yëpp ruus tàng bu méttee fa ne woon màkk waaye at ma rasulillahi juddoo maamalaaji maali nee na keroog garab ya meññ nañ keroog suuf sa dafa nëtax tàlli ñeret keroog xaj dafa romb bëy foon ko foonaat ko bëy ni ko lu xew ba tey songoo ma ñu xeex mu ne ko dawal tey du ba si xeex ki gën ci mbindee fi moo juddu mooy rasulillahi ñëw na ci burdu damay tënk rek ndax heure bi may ñu ko góor gi ne ma lan mu ne ma jabbal huda summa ba wal baha adaba waral muxtaaru zil qidami wana bal bawa adaba xamlunu way ay ril wara muxtaari zil qadami موضوع إيوزي أبدا النبو وتي صبو يوم اللقيتك وجبل غونا سوببر وانا والبابا أدبا خملونو بخير الورى المختار ذي القدم جماعتي في وزير مدفل ينجو وسليا يا إله وجزيا أبدا متقلي أنا محمدنا المختار في الحقيقة البشير وسليا ويرى يلني ويرى أنا محمد البشير وسليا يا إله وجزيا أبدا مي أمام محمدنا المختار في الخير البشير وسليا يا إله سابو سالني ويرنا أتجلى أفجب من خرمتين هزيمتين من لبن كل ليل وجل الله ذي الحكم يا ربي سل لي على الملك المحمود سيدنا جبتي وقبل سفاته فينا ولم نودم روز سمواتي مدفع جميل يا مدلل من يولى ويل أنا محمدنا مختار مدفع تيسير بالجنة تيسير بكوثرة تيسير بكيس على جمالك مونو يلا وسليا يا إله وجزيا أبدا ويرحمنا محمدنا مختار في القدم استدبر يا جزيل في جماعتي يا رحل جوجي أنا محمدنا Modou Fall bu leen ko xiinal bu leen bala ba leen tamay ba leen tujum yi ba leen bamboori way ka jihaar wa salliyan ya ilah fi wajziyan abadan mo déggal li ustaz ana mu xaal madana muhtar fil khidami barakallahu
ah ma ne nag léegi Maodo wax na ma juddu ga ma ne léegi Maodo bëgg naa xam rasulillahi ban bis la gane àdduna est-ce que Cheikh El Hadji Malick bëgg naa xam ban heure la tombeel Maodo ne xam naa ko est-ce que bëgg naa xam ban biddéew la tombeek muy fett maam Cheikh El Hadji Malick nee na maa ngi tiwaawan loo ngóore naa yoon ci yàlla Muhammad Maodo ban bis la gane àdduna mu ni ma altine la lundi waxtu njël la bi fajar gi di xar Maodo ban biddéew la tombeek muy fett Maodo ne ma biddéew bi ñuy wax mustariq la tombeek muy fett est-ce que tuluuhu wa tuluu'ul mustariq tarana yaa saada muxtabisin min nuurihil amami Alaaji Malick nee na rasulillahi moo defaal mbaa yëg nga ne keroog bi mu ganee àdduna ñaat téeméeri jigéen faatu nañ moom yonent bi waaw moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waa léegi danga may laaj ne ma lan moo waral ñu faatu dëgg la mooy dañoo ëmboon jàpp ni ñoo ëmb xayrul bariyati yàlla jël nga neel ko jox ko suñu yaa amina ñu faatu moo da ne wa ma tadiqun min an niswaana min asafin araf na zaaka min al kuhani la tahimi Alaaji Malick nee na yaa amina bi mu tolloo ci lu ñuy wax aw mat malaaka bee ñëw raay biir ba yëgul mat wa lamma ataaha allazi yaati nisaa araat janaaxa tayri nafa ma haalamil jusumi Alaaji Malick ne rasulillahi bi mu ganee àdduna ñetti drapeau la ñu samp bii mi ngi ñu samp ca penku bii mi ngi ñu samp ca sow bii mi ngi ñu samp ca digg asamaan si bindal Maodo mu ni ra'at salasata alamin xadin tasabat fii kaabatin mashriqi wal maghribi irtasimi Alaaji Malick ne rasulillahi keroog bu mu ganee àdduna Ibou Sarr kaaba gi dafa jaay ñetti fan daanoo ko ta ndeyjoor Maodo bindal mu ni ta zalzalat ustuwaanatul muluki ka kaabatin salasata ayamin falam taxumi maalat manilan ma al arkaani aw sajadat taazima mustawjibi taazima muxtarami Alaaji Malick nee na rasulillahi 2 mois la am raam bi mu amee 3 mois la jug taxaw bi mu amee 4 mois la taxaw ga dëgër ba mu amee 5 mois la tàllal loxo mu jot miir ba mu amee 6 mois ku mu kursal raw la ba mu amee 7 mois ca la wax 7 mois 8 mois ca la wax ja leer naañ Alaaji Malick ne rasulillahi bi mu amee 2 ans ku mu nuyu bu bësee sa loxo nga toog xabaabi shahrayni fil jiimil qiyaamu wa fi daarin gada mumsikal judraana zaimami wa qudratul mashi fi haa'in wa asraa fi waawin wa fi zaa'i yas'a sa'ya muxtazimi fiihaa takallama fi taa'in fasaaxatuhu fil yaa'i yarmi wa yughyi absara jusimi damay dagg Ibou Sarr nga ne ma awxaa wa awfaa aywa Oustaz fi nga nekk am na solo trop macha allah mais nag ñuy bàyyi xel ñi ñuy seetaan macha allah ñu ngi jot message yi fu ne waa Yarax yëpp ñu ngi manifesté wu ñu ngi naan kontaan nañ ñoom Pa Modou macha allah ñoom Pa Modou ñaa ñoom soxna Maada Gueye ñoom ñëpp macha allah ñoom Yaama Wele ñoom ñëpp macha allah Hadijatu ñoom ñëpp ñu ngi leen di kontaanee bu baax macha allah di leen ñaanal yàlla yal na leen yàlla barkeel bëggoon nañ nag xam dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag balaa ñuy ñëw ci yonent bi da ñuy wax tuuti ci Seexuna Tijaani parce que ñun Seexuna Tijaani moo tax ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa Ibou après da ñuy laalal ci Cheikh ñu mën a dem direct ci yonent bi parce que munoo dem ci yonent bi te eggoo ci Seexuna Tijaani ñi ngi gërëm waa Union Yaraax ku ñu bëgg a jot nag mun nga ñu woo ci numéro bi nga xamante ni ñu ngi leen koy jox di 88 116 82 38 88 116 82 38 képp ka nga xam ne rek woo nga ñu rek di ñuy jot nga mën a bokk ci émission bu mag bii di émission diwaan bi fii si Jamaa TV ñu ngi leen di teewlu ñu ngi leen di xaar insha allahu rabbi ci téléphone bi macha allah Ibou bëggoon nañ daal nga ñamal ñu tuuti ci Seexuna Tijaani ñu doog a dugg direct ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam aywa nga baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum waaleykum salaam. mbokk soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay delloo Adja Penda Sarr. ziar tur bi ak foo ñuy woowee di leen di woowee Yaraax. ana waa Yaraax naka la tur bi naka la Penda Sarr. Adja Penda Sarr acca ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bii di émission diwaan bi présidente daayira Xayrudin. moom suñu soppe la macha allah présidente daayira Xayrudin Adja Penda ñu ngi lay dalal bàyyil télé bi nga dégloo téléphone bi maa ngi leen di ziar. waa ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax di leen nuyu bu baax. wallaay ñu ngi lay fay macha allah Adja Penda di kontaan si émission bi. wallaay ñoo la gën a kontaan macha allah Ibou Sarr Jamil mi ngi lay déglu ak oustaz Dabakh Hadj Pamboj sama doom léegi ñu ngi invité. wallaay ndeysaan Ibou Sarr. dëgg la bàyyil télé bi nga dégloo téléphone bi li ngay wax déggante bi neexul de ah. ma ne da ngay bàyyi télé bi ngay dégloo téléphone bi téléphone bi laa yor téléphone bi. waaw aywa ñu ngi lay déglu ñu ngi doon léegi ñu ngi invité muy Ibou Sarr.
dëgg la sëñ Ibou Sarr ndeysaan mi ngi lay déglu wallaay ndeysaan dëgg la Adja Penda ndeysaan wallaay Oustaz da baax ndeysaan bu déggante bi neexul de bu fekkee da ngaa takk ay écouteur nga tekki ko déggante bi neexul de dëgg la ndeysaan dëgg la ndeysaan dëgg la aywa xam naa moom dina ñëwaat insha allahu rabbi kooku Adja Penda Sarr la doon wootee fële ca Yaraax di présidente daayira Xayru Diin macha allah sunuy soppe nekk fa di nuyu président bi président Alioune Sarr ñi ngi lay nuyu baax di la jox sa wàccuwaay mbooleem waa Yaraax rek ñi ngi leen nuyu macha allah aywa xam naa dina dellu si insha allah Hadj Ibou aywa ñu bàyyi la ci Cheikhouna Tidiane Ahmad Maza ya bal dar zawaya بلدارت أحمد ماذا يا بلدار زاوية يا أحمد ماذا يا بلدار زاوية الحمد لله ليس ويشيخ ربه خير الوجود للذي أغلى مولاه ما شاء الله يا أمر ماذا يا بلدار الزوايا macha allah Ibou Sarr wax dëgg fa neex yàlla sunu xol sedd na mboolem ki ñuy seetaan rek ñi ngi jot message fu ne sa soppeep ñi ngi réagir 100% bi ñi ngi réagir waa Union Yaraax macha allah ñoom ñëpp ñi ngi réagir macha allah ñi ngi lay ñaanal bu baax a baax di la kontaane ci am ndaax yi am solo yi nga yëkkati jëmale ko ci Cheikhouna Tidiane yi borom tarixa bi mais nag Oustaz da baax ñoo waxoon Ibou Sarr mu dugal ñu ci Cheikhouna Tidiane ñu mën a dem direct ci yonent bi bu la neexee nag nga ñëw ci Cheikhouna Tidiane yi bu la neexee nag nga laal fa tuuti rek egg ci ki nga xamante ni mooy borom barrière or ba ca Medina bànni xaasi bànni xorey si ndeysaan macha allah aywa jërëjëf Hadj Modou Fall dëgg la waxtaane loo nga ñu ci koo xamante ni nii nga baal ma ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum tey nag ki ñu invité la salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si ñi ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. tur bi ak foo ñuy woowee madame Niang. madame Niang kooku sama soxna la madame Niang ñi ngi lay dalal bu baax a baax ci émission bi. waaw kontaan naa trop trop. wallaay ñoo la gën a kontaan Mama Ngoné ndeysaan. macha allah koo xool sedd na trop. wallaay yal na yàlla kontaan. amiin Ibou Sarr yal na yàlla wéral baat bi. allahumma amiin waaye amiin mi ngi lay déglu Ibou Sarr. Mama Ngoné ku la roy jigéen juba. ndeysaan Ngoné Ndiaye yaa fi jëfal lu tax. ndeysaan ku añaanul di wa saba. awa Pamudu amuñu. macha allah. maman kon de xanaa yow loolu dañ ci def dara nag. aywa Mama Ngoné. waaw Modou Fall. ko xam naa ni kontaan nga de. macha allah moom kontaan naa trop sax. jërëjëf waaye ñoo la gën a kontaan. yal na yàlla yàgg sa taxawaay. allahumma amin ñu bokk lépp. tey bi dem buñ koy séntu fu soree sa. waaye allahumma amin waaye soxna Mama Ngoné. macha allah kontaan naa trop. jërëjëf kontaan nañ macha allah. ñi ngi kooku soxna Mama Ngoné la mi ngi doon wootee fële ca Yaraax nekk ci soxna si Pape Modou Niang président daayira amal vice président Union Yaraax macha allah. ñi ngi koy nuyu bu baax ak mboolem waa Yaraax tefes yëpp ñi ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen baalu xaq macha allah tey nag ki ñu invité moo mel noonu Hadji Ibou Sarr le grand nabier moom bu ñu ko invité soppe yëpp ñooy jóg macha allah parce que modèle la Yaraax waaye kenn la Yaraax di ñayu xare nag ci ki nga xamante ni mooy kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Cheikh Seydi Aboubacar Sy waaye nag ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour Sy Jamil bi nga xamante ni moom mooy sunu sëriñ di sunu wasila di sunu lépp macha allah bu ko defee ñu jël ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum
moo tege naka mu. ah sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. allo. waaw allo. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar waaw tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi ziar bu baax. ñu ngi lay delloo ziar tur bi ak foo ñuy woowee. Cheikh Ahmed Tidiane Diouf. Cheikh Ahmed Tidiane Diouf dëkk fan. Wakam. ana waa Wakaam waaye Cheikh Ahmed kooku Cheikh Ahmed la ko ci kër gi la nekk sama soppe bi ndeysaan masha Allah Cheikh ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaw di kontaan si yéen bu baax. billaay maa la gën a kontaan ndeysaan masha Allah. waaw di wax ne daal yal na yàlla def jàmm. allahumma amin ñu bokk lépp ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa waaw sallam. des fois da ngay ñaan jàmm daal. dëgg la. ñu tànkam lu la mais bu ñàkkee àdduna tukki. wallaay. waaw di beral nuyoo suñu directeur. wallaay ndeysaan wallaay. parce que yéen dañ leen commencé naw biir Dakar gannaaw bi ñu leen nawee ba pare. billaay wallaay taalaay fu ne laay jotee. mais moom mu am ci cër parce que moo ñu wan a leex jàmm. billaay wallahi taalaahi. yow nag mention spéciale yal na yàlla defar la kado ci barke yonent bi. allahumma amin ñu bokk lépp ci barki yonent bi. dama waxoon naa barke rek instant moom li kat ku leen di seetaan YouTube du xam ne affaire yi baax na mais il faut nga am sa écran bu doy pour xam ne lii nag vraiment. wallaay. kontaan nañ li ngeen di wax am na solo li ngeen di def am na solo. wallaay sëñ Cheikh wallaay sëñ Cheikh. merci yaa oustaz. jërëjëf sëñ Cheikh kooku mi ngi doon wootee fële ca Wakaam nekk suñu soppe nekk ci kër gi nekk ku baax nekk suñu conseiller di ñu conseiller ci activités yi macha allah sëñ Cheikh ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di la ñaanal jàmm macha allah aywa xasaar ñu bàyyi la fi nga nekkoon wala si oustaz lañ nekkoon dafa mel ni ci oustaz lañ nekkoon oustaz macha allah yaa ngi woon ci borom barrière or bi waaye nag yaa ngi woon ci sëtam bu baax bi Cheikhouna Tidiane aywa ñu bàyyi la nga développé. fa tabarakallahu xaj Modou Fall dëgg la laaj nga ma loo xam ni dinaa ci sawar a waxtaan muy Cheikhouna Ahmada Tidiane macha allah Ibou Sarr mi ngi leen di déglu nga xam ni ku yéemoon mag ñi mu bokkaloon jamono la nga baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum maaleykum salaam. soxna si maa ngi lay nuyu di la ziar delloo ziar El Hadj Modou Fall. macha allah tur bi ak foo ñuy woowee waaw Mami Diop Yaraax. soxna Mami Diop maa ngi lay nuyu di la ziar waaw Modou Fall maa ngi lay fay bu baax. ñu ngi kontaan ci sa woote de macha allah maa ngi leen di teg. macha allah ñu ngi lay dalal suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi macha allah di rafetlu émission bi di nuyu sa invité yo am ci yooyu. wallaay invité yi ndeysaan le grand Nabien Hadj Ibou Sarr grand Nabien sama xarit bi Modou Ibou Sarr. wallaay ndeysaan suñu xarit ñun ñëpp moom xaritu ñëpp la dëgg la ak sama doom jooju da baax Diop. Hadj da baax ndeysaan macha allah ñun ñëpp dañ di samay nit. dëgg la macha dëgg allah ma fonk ma macha allah. wallaay ndeysaan te ñu am talent. dëgg la ñu bëgg li ñuy def ñu ko mën aussi. wallaay ndeysaan wallaay di leen ñaanal yàlla defal leen lu kawe wallaay seen bopp ndeysaan yàlla yokk xam-xam bi wallaay wallaay yokk mën-mën bi wallaay dëgëral ànd bi dëgg la yéen ñëpp samay nit ngeen macha allah wallaay ndeysaan yàlla yooyu tamit yàlla defalal lu kawe seen yokk foofu allahuma amin te ñu bokk lépp ñu weesul fii yëpp incha allah allahuma amin waay amin soxna mami te ñu bokk lépp macha allah jërëjëf soxna Mami Diop kooku mi ngi doon wootee fële ca Yaraax nekk doom suñu baay Saliou Diop nga xam ni ñun moo ñu tette ci yoon bi ñu nekk di yoonu kër Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ñi ngi lay nuyu bu baax soxna Mami di la ñaanal jàmm yàlla na yàlla barkeel Haji Maam Koor ñi ngi lay nuyu bu baax di la ziar yow moom boo duggee da nga war a dugg par force nag parce que sa soppee la ñu invité Haji Ibou Sarr macha allah Haji Bàcci Gueye maa ngi gis message yi sëñ Babacar macha allah président yi seenu maa ngi gis message yi Ibou waxoon nga ma ko de salaamaaleykum. allo salaamaaleykum. waaw waaleykum salaam wa rahmatulah. soxna si maa ngi lay nuyu di la ziar tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi lay ziar bu baax a baax Mourou Ndiaye. waaw Modou Fall tur bi ak foo ñuy woowee. man la Mbougane si Yaraax. Mbougane Yaraax. acca ñu ngi lay dalal si émission bi. di ñaanal rek sama doom ji. dëgg la macha allah. da baax maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. wallaay mi ngi lay delloo ziar bu baax. Ibrahima maa ngi lay nuyu. dëgg la. waaw ñu ngi leen di ziar bu baax waay. wallaay ndeysaan. di rafetlu émission bi. dëgg la ndeysaan. di wax ni am na solo ma. wallaay. waaw ñun amuñu ku dul yeneen ci biir. dëgg la sallallahu alayhi wa sallam.
macha allah kontaan nañ lool nag. dëgg la ñoo la gën a kontaan macha di allah ñaan nag yal na yàlla yokk xam-xam bi. amin te ñu bokk lépp ci barke ci yonent barke bi Seydina Muhammad. allahumma amin di ziar bu baax a baax Ibrahima. macha allah jërëjëf Ibrahima ñu ngi lay ziar bu baax ak sama doom bi da baax. ndeysaan da baax ñu ngi lay nuyu bu baax maa ngi lay ziar bu baax a baax waaye. dëgg la ndeysaan dëgg la man la Tayaay Mbugaan maa ngi lay ziar bu baax waaye. dëgg la macha allah waaw ma may ñenn ñi nekk ci ligne bi. dëgg la ndeysaan ligne bi waaw moom dafa merci saturé beaucoup waaye macha jërëjëf. allah wax dëgg fa neex yàlla bu kenn duggee rek na may ñu nekk suy ligne bi parce que ñëpp a bëgg a dugg parce que boobu ba léegi ñoom Mamkoor ñi ngi insister pour dugg mais ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax a baax mais Mamkoor yow moom da ngaa war a dugg insha allahu rabbi aywa ñu ngi woon ci Cheikhouna Tidiane Oustaz da baax ñu bàyyi la nga développé waaw kay xaaj Modou Fall nee naa la danga ma laaj koo xam ni damay sawar a waxtaan ci moom dëgg la muy barzaqil maktum taajul aarifi mumid kulli awliya abal abbas nga baal ma ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay delloo ziar ba Hadji Modou Fall Oustaz moom Ndiaye Thiam la Yara Oustaz moo Ndiaye Thiam sunu Oustaz su sukurun walidayni antal walidul barru ya ustazu zundina Oustaz sukurun walid mabijay mawday walidul barru ya ustazu zundina macha allah Oustaz waaye gis nga ni mu la dalalee de maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci ñi ci plateau bi ñëpp fa tabarakallah wallaay ñu ngi lay delloo nuyoo ziar di kontaan bu baax ci waa Jama TV yëpp wallaay ñoo la gën a kontaan Oustaz yow fii sa kër la di ndokkeel Hadji Ibou Sarr wallaay ndeysaan Hadji Ibou ndeysaan suñu soppe suñu mag suñu xarit wallaay dëgg la wallaay ndeysaan fa tabarakallahu di la nuyu bu baax yow Hadji Modou Fall Jama wallaay maa ngi lay delloo nuyoo ziar bu wér sax di nuyu sama rakk boobu ci plateau bi dëgg la ndeysaan Hadj da baax Hadji da baax wax dëgg yàlla macha allah yàlla na ko yàlla lafal cet allahumma amin waay amin waay di ko ñaanal di ko encouragé bu baax a baax a baax a baax ci li mu nekk dëgg la dëgg la wax dëgg yàlla ñoom ñëpp suñuy sax lañ wallaay ndeysaan maa ngi gis ci plateau bi Hadji Pambo tamit wallaay ndeysaan Hadji Pambooj ndeysaan wax dëgg yàlla ñoom ñëpp ay référence lañ biir Yara dëgg la ay nit ñu baax lañ nit ñu neex a nekkal nit ñu neex a dëkkal wallaay ndeysaan yow it nga nekk nit ku baax kon su may surfe ci internet bi ba gis leen wax dëgg yàlla dina ma neex trop billaay wallaay taalaay Oustaz di wax ni nii la Yaraax war a mel wallaay ndeysaan wallaay parce que Yaraax taxamti ko wuñu ñamuñu mosuñu ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax dëgg yàlla boo invité ku mel ni Hadji Ibou Sarr di ku baax ci ñun wallaay ndeysaan di benn nit ci ñun dëgg la mu ànd ak suñu rakk jooju wax dëgg yàlla daf ñuy sagal di ñu sagoo wallaay ndeysaan wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla na ñu dem ca kanam allahumma amin ñu bokk lépp yàlla yokk seen fan yu commencé tey allahumma amin ci barke yonent bi barke Cheikh Ahmed Tidiane Chérif amin dama ni woon naa participer rek ci émission bi comme foofu samay soppe yu baax rek fa nekk macha allah Oustaz wax dëgg yàlla di kontaan bu baax a baax ci réception bi ak invitation yëpp ci macha allah wallaay ndeysaan wallaay maa ngi leen di kontaane bu baax di wax Ibou Sarr nekk fadlun alal ibni bi bu may wàccee rek dugal ma ko incha allah rabbi incha allah tabarakallah jërëjëf macha allah kooku Oustaz moo Ndiaye Thiam la macha allah kooku Oustaz moo Ndiaye Thiam la nekk doom suñu baay Mor Thiam nekk ku bëre xam-xam waaye nekk ku yaru waaye nekk ku modeste ñu miin ko loolu ci jotaay yonent bi waaye miin ko loolu ci géewu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Oustaz jaar na fi macha allah yàlla na yàlla barkeel nga dellu si waat fi te boo fiy delluwaat si nag yàlla na nga ànd ak sa mbokk mi Hadji Ibou Sarr dëgg fa nag yàlla parce que yéen ñaan seen diwo dama ko namm yàlla na yàlla barkeel Oustaz macha allah ligne bi dafa xaw a saturé parce que mbokk yi fu ne la ñuy wootee ndeysaan ñu jël ki nekk ci ligne bi tey xam naa moom duñ def émission asalaamaaleykum Ibou Sarr waxoon na ma ko de waaye man da xaw ma ki ma invité ñu ngi lay nuyu di la ziar déglool téléphone bi bàyyi tey waaw allo waa
soxna si ñu ngi lay nuyu di la ziar. tur bi ak foo ñuy woowee. Daba. soxna Daba ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay bu baax. macha allah ñu ngi lay dalal suñu émission bi. ñu ngi kontaan kër bi. wallaay ñoo la gën a kontaan macha allah. di kontaan ci Ibou Sarr ndeysaan mi ngi lay déglu bu baax. nekk nit ku baax wax dëgg yàlla. waa loolu moom dëgg la moom. est-ce que yow daal la xam ne dëkk ci dara. ndeysaan macha allah. macha allah fekk naa ko fa fekkati ko fa mook papa. ma ne mooy mel ni sax daayira amul. wallaay ndeysaan. bu dee ñaar ñu jàng macha allah. wallaay ndeysaan jërëjëf waay di ko soxna. ñaanal àddina. amin yaa rabbal. yàlla yàlla taxawaayam allahumma amin waay amin allahumma amin waay. wallaay ndeysaan allahumma amin. jërëjëf macha allah soxna Daba. jërëjëf soxna Daba. jërëjëf Daba. Maam Babacar. jërëjëf. Maam Babacar. macha allah. maam. waaye maa ngi ci jàmm Maam Babacar. wayal ma way naa la. ndeysaan. way naa la. wallaahi. way naa la. ndeysaan. kañ naa la. yaakaar naa la. jox nañ la suñu xol kenn du yow si ñun gor saa ngi. macha allah. macha allah ayo mi ngi noonu ah. macha allah Maam Babacar yal na la yàlla def mag yàlla barkeel la. ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bokk sa waajur soxna Daba macha allah ñu ngi lay kontaanee doon wootee fële ca Yaraax. ñu ngi nuyu waa Yaraax yi macha allah bu ko defee oustaz ñu bàyyi la fi nga nekk macha allah ñu ngi jéggalu nag de oustaz ci ndog-ndog bi parce que ñun bëggoon nañ xam kuy Cheikhuna Tidiane yi waaye nag bëggoon nañ xam kuy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que lu tax oustaz ñun buñ gisee ni ay ndaw yi mel ni yéen dañ leen di encouragé ñu wane leen parce que ndaw toll na ni yéen deful li ngeen di def yéen ngeen jël seen lépp jox ko diine fi n'importe qui di fi ñëw kuñ fi indi rek am nga cofeel am nga yëg ci Yonent bi moo tax ñu àndi ñun dañ lay bàyyi xel waaye nag sa mag ji wala sa papa ji wala sa ndijaay ji te kenn day moom parce que Ibou Sarr man ñeme naa ko li tax ma ñeme ko li muy def da ko gëm da ko bëgg di ko teg ci yoon nag am ci fulla am ci fayda gëm boppam loolu moo tax ñu andi ko fi tey nekk ku mën tagg Yonent bi waaye nag nekk ku modeste bu taggee Yonent bi ñëpp bëgg man dama koy bëggee ci ni muy taggee Yonent bi cër bi mu koy jox xaal bi mu koy jox macha allah Yaraax ga ñu nekk tamit nekk fa n'importe qui parce que bu wootee ñëpp wuyu si ko bu taggee Yonent bi ñëpp kontaan bu kafee mu neex bu waxtaanee mu neex Ibu nag yàlla na la yàlla barkeel yàlla bàyyi la ak sa baat yàlla sàmm la ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy jooy ci yow rek mais célibataire bi nga nekk mais nit ku baax nga macha allah aywa ñu bàyyi la nga nekk fi nga nekkoon waaw fa tabarakallahu Haj Modou Fall dëgg la dafa am góor gu baax gu ñuy wax alxaadima jaxate kala moom kooku dégg naa tur bi de waaw kañ moom nekk woon mu xaddam ci Seydi Hadji Cheikh Hadj Malick radiyallahu taala anhu ñu koy wax alxaadima jaxate kala alladi ala allahi kooku de maamu maam koor la ndeysaan moo tax bi nga ma laajee ci Cheikhna Ahmad Tidiane dëgg la sama xel ci moom la njëkk a dem dëgg la ndax dafa bind benn xasida mu mel si joxoñ njël bi dundam waaye bi mu demee ba ci biir mu def taxallus xam nga arab bu nee taxallus mooy rocc jëmmam rek dugg ci Cheikhna Ahmad Tidiane mooy taxallus waaw bàyyi sa bopp waaw kay dem ci Cheikh jëm si keneen waaw est-ce que mi ngi mel ni Modou Fall wax ba daaneel rek ne nañ jox Hadj Ibou Sarr wala ngay nettali su ma paree léegi dama koy jox mi ngi noonu nga nettali sa jamono bi nga nekkee ndaw bi mu yàgg rek nga génn fa di laaye biir xale yi moom noonu la def ndax dafa ñëw rek nga baal ma waxtu bi daf ñu tënk ndeysaan waaye dañoo bëggoon nga résumé parce que lu duuf ci nag li xajul ci cin li te la nga xam ni dafa neex te du doy waaye loo ci am doy la yoon yamul ci benn da ngeen di ñëwaat fii dañuy yaatal foofu ñu xam kuy Cheikhuna Tidiane te yow da ñuy xamal kuy Cheikhuna Tidiane waaye kii nag daf ñuy xamal wala mu yóbbuñu ci ki nga xamante ni mooy soppeem ba Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy am na way wa nga xam ni njar na Malick bi balaa muy jóge fii da koy way de insha allahu rabbi te way boobu dama ko ci bëgg a décorer aywa ñu jël ku nekk ci ligne bi asalaamaaleykum asalaamaaleykum maaleykum salaam sëñ bi maa ngi lay nuyu di la ziar maa ngi lay ziar ci loo nekk ñu ngi sant bu baax alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee waaw Pape Modou Niang la ah kooku sama président la suma soppe suma xarit suma cheikh Pape Modou ñu ngi lay dalal ci émission bi ci loo nekk yéen jàmm ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah yow moom boo duggul woon tooñ
Ibrahima Sarr maa ngi koy nuyu bu baax. sama Ibrahima Sarr mi ngi lay déglu macha allah. waaw maa ngi koy nuyu di nuyu Oustaz Dabba bu baax a baax. ndeysaan ñi ngi lay nuyu bu baax. waaw. dëgg la ziar di kontaan ci émission bi. dëgg la ndeysaan. waaw ñun ñaar moom samay nitu bopp ngeen. wallaay montre yu baax yëpp a bokk heure. waaw ñun ñaar samay nitu bopp ngeen. nuyu woo Pape Mbodj de sa waa ji soldaaru Baye Jamil bi nuyu woo ko de xaaj Pape Mbodj. allo. ma ni nuyu woo xaaji Pape Mbodj soldaaru Baye Jamil bi. waaw soldaaru Baye Jamil Pape Mbodj maa ngi koy. doomu Sóora Jamil bi nuyu woo ko de. waaw dama doon ñëw maa ngi koy nuyu bu baax a baax. dëgg la mi ngi lay fay bu baax macha allah. waaw di leen ziar bu baax yéen moom samay soppe ngeen samay waay ngeen. wallaay ndeysaan Ousmane Congaan borom jaasi ji. waaw non Ousmane day ñëw day dugg. macha allah Ousmane na dugg waay. ndeysaan waaw day dugg. copain Ibou Sarr dëgg la. Ibrahima Sarr maa ngi koy bëggee bu baax. wallaay Ibou mi ngi lay déglu bu baax macha allah. moom sama waay la quoi sama waay la. dëgg la ndeysaan loolu xam nañ ci dara. waaw ak Oustaz Dabba maa ngi leen ziar bu baax. di kontaan dëgg la ndeysaan dëgg la. waaw way yi neex na waxtaan yi neex na. dëgg la ndeysaan. waaw yal na yàlla barkeel. allahumma amiin waay. waaw yéen moom ñu ngi seen ginnaaw waaru Baye Jamil daal du fi booy. macha allah Pape Modou Niang gis naa wéef bi jërëjëf waay yal na la yàlla fay. amiin amiin. jërëjëf Pape Modou Niang wéef na ma xaalis bu bare macha allah. est-ce que. ok. macha allah. jërëjëf kooku Pape Modou Niang la nekk président daayira amal nekk foofu ci Yaraax nekk soldaaru Baye Jamil waaye nag nekk ñaayu xare ci kër gi ñu nekk macha allah. yàlla na ko yàlla barkeel moom Pape Modou Niang ak mbooleem ku nekk Yaraax nekk jeune nekk ci 100% Sóora Jamil bi. li nga wax ci Ibou Sarr dafa nekk ci Ibou Sarr. parce que Ibou Sarr du way rek lay def. ñun miin nañ ko ci ay activité am. Ibou Sarr mi ngi tàggat xale yi. Ibou Sarr mi ngi jël xale ya nga xamante ni fëkk leen dafa yomb. parce que ndaw ci am na nu muy toll rek. lu nekk mën na ko xëcc. waaye Ibou Sarr chaque jour mi ngi xëcc xale yi ci diine ji di leen xëcc ci tariixa bi di leen nàndal fi nga xam ne seeni waajur fa lañ naanee. seeni waajur fa lañ naanee ñun loolu lañ koy gis ci activité yi. bañ na ko bu ñu jëmee ci koor gi day def benn xayma xam-xam ànd ko ñoom Pambo ñoom Ousmane Congaan ñoom Soxna Maada ñoom Soxna Adja macha allah di tàggat xale yi ñuy xam seen diine. parce que actuellement ni diine mooy lépp. ku amul diine sànku nga. te ñun kër gu ñu nekk wala fi ñu bokk. dañoo am yar ak diine jàng ak jàngale. ñun loolu lañ xam ci Ibou Sarr loolu lañ gis ci moom. ci moom tamit. di ko ñaanal yàlla bu baax yàlla na ko yàlla barkeel. Ibou yàlla na la yàlla may nga yegg ni yoon. ci barke ku lay xaar yàlla na xaddi ci barke yonent bi. aywa ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum. salaamaaleykum. aywa kooku dem na xam naa dina ñëwaat insha allahu rabbi. macha allah Oustaz Dabba mooy li ma la wax rek li dese ci waxtu bi barewul bu ko defee nga résumé rek ñu mën a bàyyi Ibou Sarr mu wayal ma sama way wi njar na Malick salaamaaleykum ñu jël ku nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum dindil écouteur yi nga takk allo waaw kooku dem na xam naa dina ñëwaat aywa ñu bàyyi la waaw ma ne ko kooku nga ma laaj di Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif alxaadi ma jaxate kala def li nga xam ni moom mooy xësal dëgg la naan tamaada jumuuxu nafsi fi lahwi waddadi wa taatiha amral hawa wa tamarrudi dëgg la mu dem ba ci biir nag di way Cheikh na Ahmada Tidiane Chérif ba di la wax papam di la wax papu Cheikh lan la tudd dëgg la naan wa man lii bi cheikhin aalimin zi maarifin tabibin li adwa il fuaadi mushaddidi dëgg la maam haadi mu ni fan laay jëlee sëriñ boo xamante ni boroom xam-xam lay doon dëgg la fan laay jëlee sëriñ boo xam ni day peeg charia ci biir peeg xaqiqa ci biir dëgg la su man sëñ haadi laay laaj fan laay jëlee sëriñ boobu moo tax mu ni waman ana kan mooy warlu lii ñeel ma bi cheikhin ci sëriñ aalimin buy aji xam mooy sëriñ boo xam ne day peeg charia zi maarifin buy boroomu xam-xam mooy sëriñ boo xam ne day peeg xaqiqa waaye tabibin buy médecin li adduwaa il faut aadi ñeel jàngaro xoli mushaddidi sëriñ booy aju jubal ma maam haadi mu ne fan laay jëlee sëriñ boo xam ne day xam jàngoro bi nekk sa xol fekk ko fa jël médicament yi def ko ci jàngoro ba jàngoro bu wér fan laay jëlee sëriñ bi mel noonu maam haadi mooy wax de kon day dellu ci te waxu maam sëriñ Babacar Si bi mu waxoon Cheikh na Ahmada Tidiane falam tudian anfusun tara bi rawdatikum tëwi ila samarati diini taxtadiru moo tax la mag ñi wax ci Cheikh na Ahmada Tidiane mënee su ko tudd ci jotaay bi waaye dañ ciy tënk tuuti rek li nga xam ni way nañ ko
lu ci mel ni Serigne Babacar radiyallahu taala anhu fii kulli quturin la wax min al aqtaari shuhratuhu ammat madayaaw bal daara dawayaaw nala aqtaari shuhratuhu ammat madayaaw bal daara dawayaaw góor gi dañu fii kulli quturin nee na bépp gox shuhratuhu mooy Cheikh feeñ na fa dëgg la mbaa yëg nga ni micro bii ñu di wax yàlla nag ñu ko defalee ci barke Cheikhuna Ahmada Tidiane Chérif xam nga ndax d'accord nga wala d'accord naa de man de d'accord na xam nga dañ ni la ca maam soto koy jël waaye Cheikh yeneen ci bay maamam kon moom la woon nekkoon ca maamam moo ko jël la ca maam soto koy jëy mi ngi noonu Cheikh yonent bi mooy maamam sallallahu alayhi wa sallam oustaz tegal foofu sa baaraam di duuf si nag li xajul ci cin li waa rési ñu ngi ñuy wax léegi waxtu bi ci des bëréewul dañoo xaw a am problème mu tardé rek waaye macha allah bëggoon nañ gën a développé waaye nag yoon yamul ci benn ñi ngi jëm ci yeneen programme waaye nag ñi jëm ci yeneen activités yi nga xamante ni incha allah dañ fiy ñëwaat nga ànd ko ak yow nga wax ñu kuy Cheikhuna Tidiane waaye wax ñu nag kan mooy maamam ja sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Ibou Sarr xam naa li des ci waxtu bi bëreetul dara ñu bàyyi la rek nga ñëw ci Njarna Malick bi may ñu ci 2 minutes rek bëggalee ko mboolem soppay Cheikhuna Tidiane bi lay seetaan ak mboolem soppay Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha waaye nag ak mboolem ki nga xamante ni nag mooy sunu góor gi borom jàllaa bi bu rafet bii nekk sa faas toog ci kanamu baayam ndeysaan macha allah ñu ngi koy may waa Yaraax yëpp ñu ngi koy may waa Yaraax yëpp yëpp may Union Yaraax macha allah daayira yi nekk daayira amal wallaay ndeysaan waaye waxal daayira yi yëpp waxal daayira yëpp waaye Pamboj waaw li ngay jaayee lay jaay waxal daayira yëpp Pamboj dafa am benn nitam boo xam ni dëgg la wax dëgg yàlla dëgg la bokkam la xaritam la dëgg la mooy sëñ Fallou borom ataaya ji neex ji ndeysaan macha allah Pamboj nee na mi ngi koy gërëm mi ngi koy sant sëñ Fallou ndeysaan Pamboj moom macha mooy allah sama lépp wallaay ndeysaan ko defee rek Ibu dina ñëw ci Pamboj bu ñuy dem bay daane di ngay ñëw ci Pamboj foo ñu ñëw ci moom ñu bàyyi la nga may ñu Njarna Malick bi 2 minutes Serigne Moustapha moo ñu doy amul xel ñaar bu leen juumoo Modou Fall ku nekk la doy Jamil moo ñu doy di diine affecté ko Fass Dakar Medina ay jotaayam ndeysaan ñu xool ko ca maag mu daal di ñu doy Njarna Malick samaam la mootali sadakalaawo yaa Mustafa Njarna Malick maam jala mootali yal na Yàlla fay la Seydi Jamil Njarna Malick la mootali waaw laawo jamati la ni way Jamil Njarna Malick Modou Fall Jamil Yàlla fay la Seydi Jamil aywa xusli yada Seydi Amane dal silatu ya Mustafa xusli yada Seydi Amane dal wasilatu ya sura Jamil jox nañ la suñu xol yóbbaale ko fa nga jël wasilo ya sura Jamil jox nañ la suñu xol yóbbaale ñu fa nga jël wasilo ya sura Jamil yaay suñu yaakaar nawraba da nga ñu kiira yawmal qiyaam yaakaar nga nawraba da nga ñu kiira yawmal qiyaam sura Jamil ñaari maamam di ñaari Malick tasalla kisan tasira ñaari maamam di ñaari Malick naga ca lugalo benn nga ci waawaa la xarwa andil naam mamatal Mustafa fa walidu baytul wilayati asaf ci ñaari maamam di ñaari Malick Malick Tambur Mam Malick waaro loxoy bakare karaman mooma Jamil aram lo kumba jaam mooma Jamil fa wanda kan ma joom mooma Jamil sëriñu waa Yaraax mooma Jamil sëriñu iño Yaraax mooma Jamil bakare karaman mooma Jamil rayana maroon mooma Jamil mari ma leen maroon mooma Jamil duudu maroon ku jafaal mooma Jamil ibba maroon ku jafaal mooma Jamil Modou Fall Samba andi ku joo mooma Jamil wax leen Samba andi ku joo mooma Jamil Birama andi ku joo mooma Jamil moo di maami Pape Mbodj mooma Jamil maami Pape Modou mooma Jamil Samba
ànd ko joor mooma jamil birama ànd ko joor mooma jamil aji daara ndi ko joor mooma jamil kon dawul fal ndi ko joor mooma moom jamil de kafara nga ca ndeer moo du fal yow de kafara nga ca ndeer mooma mani jamil Malick Sall nga ca biir Louga waaw waaw papa nga gaaya jamil soxna Daba Njaay nga ca biir Louga jamil am faama nga gaaya jamil sa ñaari maam ye di ñaari Malick sant Sall bi sant si bi jur Serigne Mbaye bi jur Tafaasi bi jur yaa Umu Xayri Xalifa Malick macha allah alaaji Ibou Sarr Jamil kontaan nañ trop tey nag wax dëgg fa neex yàlla nag gàmmu nga tey moom yóbbu nga ñu faas wax dëgg fa neex yàlla na yàlla fay yàlla na yàlla wéral baat bi ci barke yonent bi yàlla na la yàlla barkeel oustaz da baax yow tamit yàlla na la yàlla sàmm yàlla na yàlla def mag gën a leeral ngi leeral dënn bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngay def yàlla boo ci gis sa bopp macha allah yàlla na la yàlla barkeel di nuyu Pamboj bu baax Pamboj moom suñu soppe la li tax ma ni ñuy nuyu Pamboj kenn la ci ñun waaye nag nekk kenn ci activité bi nga xamante ni ñun fa lañ nekk muy kër Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha nekk ci jàmbaar bu ñu taxawalee gàmmu Union Yaraax moo ci gën mën ci mën la ci Pape Mbodj day joxe léppam xam-xamam dooleem poosam lépp macha allah kon nag Pape yàlla na nga yàgg ni yoon ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na la yàlla barkeel yàlla balaa ñu fiy ñëwaat émission yàlla na la yàlla may soxna su baax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaag alaaji Ibou Sarr Jamil loolu macha allah kon bu ko defee Ibou dañu lay bàyyi rek nga sant ñi nga bëgg a sant nga tënk ko nag parce que waxtu bi daf ñoo xoj nga gërëm ñi nga bëgg a gërëm nga joxe sa kàddu gu mujj ñu ñëw ci oustaz Dabakh après ñu tëj. tabarakallah aji Modou Fall Jamil di leen nag waa Jama TV yëpp kontaan nañ pee ci DG bi macha allah ñi ngi jot message yi di jot macha allah vocal yeeg ñëpp kontaan nañ macha allah. jërëjëf ñu ngi kontaan ci dalal bi. vraiment yow sunu nit nga. wallaay ndeysaan mën nañoo ñëw fii ba dem te duñ wax ci yow. dëgg la dëgg la sax dañoo nekk ay mbokk. wallaay ndeysaan man ak yow. wallaay ba dëgg noppi la bokk li ñu gëm. wallaay ndeysaan wallaay wallaay ngay sunu conseiller tamit ci affaire yi. beneen bi mooy man ak yow. dëgg la dañu bokk li ñuy piloté ci Union Yaraax. wallaay ndeysaan wallaay communication bi yëpp ñoo ko yor. président Ousseynou Thioy. dëgg la Hadj Babacar ñoom ñëpp ndeysaan Ahmada Dia ñoom ñëpp Ahmada Dia ñoom Daouda sunu wayjur yi ñoom soxna Fatou Kiné Sarr. wallaay ndeysaan sunu bàjjen. wallaay sunu bàjjen Ndikku. wallaay ñëpp ñu ngi leen di ziar président yëpp nag. wallaay ñoom Aji Pape Modou. Bàcce Gueye ñoom ñëpp maam koor wallaay waaye nag di beral nuyoo sama yaay Fatou Binta Niang. ndeysaan maasa sunu yaay. waaw yàlla na yàlla wéral ay yaay yow rek. beneen bi mooy beneen bi mooy sunu bàjjen Penda Sarr. ndeysaan sunu papa Alioune Sarr nag Dabba Sarr mi nga xam ne moom moo ñu jëmal fu ñu toll. ndeysaan wallaay moom tamit ñu ngi koy gër Aliou wallaay Sarr ku baax. moom itam wax dëgg yàlla dañu war a laay nga xam naa ne xamante démb rek ñoo nekk waa Rakam ñëw di nuyu na waa Yaraax yëpp. dëgg la. boo demee da nga def waaye nag ay tamit waaye nag ñu laay sax ñoom tam waaw ñu jël ngeen ko ci loxo président xam nga loolu laay def sax ren mooy 100% Ibrahima Sarr ndeysaan macha allah bande bi tam waaw sa dooru daayira borom borom bande bi tabaski macha allah ay restaurant ndaw na wallaay ndeysaan soxna ay sa ndeysaan xaaj gëm gëm wallaay soxna faaj loolu wallaay ñu mu teew wallaay ndeysaan tabaarakallah wallaay ñoom soxna xariteer dëgg la ñu sax dëgg yàlla wallaay jotee ñu bëgg a sagal seen càmmiñ wallaay kon ndeysaan boo defee daayira soxna faaj bi ñu tam moo tax bokk na mais soxna dama jàpp ci tam ndeysaan dëgg yàlla wallaay xam naa ko dara tam ñu dara nekk wallaay dafa xam tabaarakallah daal ay waa Yaraax yëpp macha allah leen gërëm di leen sant macha allah wax nañu kontaan nañ ñaan yàlla lii ngay def dëgg yàlla yàlla gën a xam naa maa ngi waaye nag waaye ak day na baax na baax na yow sa bopp suñu def suñu lépp wallaay ma gën yàlla tey dafa sax daal man maa leen tardel wallaay ndeysaan dëgg yàlla waaye lu mu gaaw taxaw naa ci ay xefam mu dëgg la bàyyi léppam dëgg la alaaji moom ndaw la waaye wax dëgg yàlla dëgg la di gërëm oustaz moo Ndiaye Thiam ndeysaan sa ustaasu oustaz bopp moo Ndiaye Thiam mooy sa ustaasu bopp waaw yow oustaz Vieux Ndiaye dëgg la ndeysaan ñooñu yàlla daf ma booleeg ñoom wallaay ndeysaan oustaz moo Ndiaye bi ma waxee moom dañ ma Ibou Sarr waaw dama bëgg nga ànd ak Dabakh waaw te loolu wax dëgg yàlla ko iñaan du ko def wallaay wallaay waaye Pape Mbodj mi tam maa ngi koy sant di ko gërëm Pape Mbodj foo dem ànd Pape Mbodj amul jot ku ne xam ne mi ngi bàyyi liggéeyam foo dem ànd waaye nga compréhension ku ne xam ne ni man sama way bu ma ci gisul Pape Mbodj billaay du ma sant wallaay sama taalaay bopp. wala te da ngeen Fu ma yàgg dem sax mi ngi Ibou ànd ak ànd bu man. yàgg bi dëgg la waaw
beneen bi moom mooy groupe bi nga xam ne ñoom laay àndal dëgg la ndeysaan tey war nañu tey fii ñoom ñëpp wallaay dinañ ñëw Adi Mbaye Ndiaye ñoom daaw na ñëw ñoom Modou Fall ñëpp dinañ ñëw ñoom ñëpp wax dëgg yàlla war nañ ñëw parce que nag caajaboon bu naan neex na wala jaay tax wallaay dëgg te xale yi fu ma dem ñu ànd ak man dañuy ñëw Ibu kon bu ko defee ñu ngi yemee kon foofu suñu kàddu jërëjëf kon bàyyi Hadj Dabakh mu joxe kàddam gu mujj ndeysaan fa tabarakallahu masha Allah kàddu yi fi jóg yëpp am na solo wallaay ndeysaan maa ngi ziyaara sama yaa alsaan man maa ngi gërëm na soxna Naati Jéy moom itam soxna Naati Jéy masha Allah moom tam maa ngi koy gërëm waaw masha Allah soxna Naati ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax xam naa léegi rek dañuy ñëw insha Allah maa ngi ziyaara sama yaa alsaan ñang bu baax di ko jox wàcci waayam di nuyu tànday ge ñoom tan sali ñoom Ramatulaay ñang wallaay ndeysaan ñoom maam Xadi ñëpp maa ngi leen di ziyaara dëgg la ba si sama yaay ji mujj dugg di meer bugaan dëgg la maa ngi koy ziyaara wax dëgg yàlla ku baax la wallaay ku yiw ku sell bëgg xam-xam wallaay ndeysaan yàlla xam na ni këram la ñuy nekk foofu di waxtaan lu bëri ci wàllum tariixa beeg diine ji kon moom amuñu fayam yàlla mi am fay rek la ñuy bàyyil mu fay ko di nuyu nag képp koy tagg rasulillahi te nekk yaraax ndax ñoo bokk mbir mi ndax yonent bi daa sakkan dëgg la oustaz ñëpp xajoo nañ ko fa tabarakallahu maa ngi leen di ziyaar ñoom ñëpp jërëjëf di wax ne wa maa tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu macha allah oustaz Dabakh yàlla na yàlla barkeel ñu nit ñi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm amuñu seen fay bu ñu leen doon jox ay millions fay ñu leen macha allah parce que lii rek dafa neex woote ñu wuy si la rawatina nag sunu émission bu mag bii yéen a ñu def leader bu ñu doon wax dëgg fa neex yàlla ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di leen ñaanal jàmm waaye nag di nuyu ki nga xamante ni mooy Cheikhouna Sall nekk féetéri 37 angle Faidherbe bi nekk ku baax di ñu habillé chaque vendredi mooy jël jàllaabe yu rafet yu baax yi macha allah di ñu ko jox moom Cheikhouna Sall yàlla na ko yàlla barkeel moom magam ju baax ji Basiru Sall yàlla na leen yàlla sàmm yàlla na leen yàlla barkeel ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat bu baax ki nga xamante ni nag mooy suma soxna Lalla Aïcha yaayu Cheikh yi macha allah yaayu bébé Layla di nuyu samay goro macha allah di jaalewaat bu baax soxna Mariba borom këram bu dem barki de moo Njaay di ñaan yàlla na ko yàlla xaare aljanna ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy nuyoo waaye raax yëpp mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi doon nuyu di la ziar di nuyu ñi nga xamante ni ñoo bëggoon dugg te dugguñu ak ñu dugg ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar macha allah ñu mboolem ku doon teewlu émission bi rek waa diaspora bi suñu soppe yi suñu xarit yi ñi ngi gis message yi ñi ngi woo ñëpp macha allah yàlla na leen yàlla barkeel di nuyu nag waa montagne 6 bi ma dëkk di nuyu nag ñi nga xamante ni mooy daayira Ihsan bi nga xam Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour Sy Jamil moo ko jël teg ko sama loxo macha allah di leen nuyu suma yaay yi fa nekk suma rakk yi suma xarit yi macha allah bàyyuma kenn waaye nag di nuyu Union Yaraax comme ni ko Alaaji Ibu waxee kii nekk ci bopp bi di ki nga xam ne mooy président Cheinou Thioy Serigne Babacar Dia ñoom Ahmada Hadj Daouda Ndiaye Pape Modou Mam Koor Bàcci Gueye ñoom ñëpp ak sunu soxna yu baax yi ñi nga xam ne ñooy pendal ñu gën tubay ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara ak mboolem ki ñu doon seetaan di nuyu président Alioune Sarr bi nga xamante ne mooy daayira Xayrudin bi nga xamante Alaaji Ibou Sarr moo fa nekk di fa tagg yonent bi macha allah di ngi leen nuyu ñoom ñëpp di leen ziyaar mboolem ku ñu doon seetaan rek ñu ngi lay nuyu bu baax Cheikh Sarr président daayira soxna Farsi sunu soxna sunu sëriñ sunu lépp ku baax macha allah soxna Farsi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm bu baax a baax mboolem njabootu maam Seydi Hadji Malick yëpp ñu ngi leen di nuyu waaye nag mboolem njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen gërëm di nuyu waa télé bi oustaz yi fi nekk journalistes yi fi nekk animateurs yi fi nekk animatrices yi fi nekk ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di jël suñu nuyoo di ko teg ci loxo suñu DG bu baax bi Hadji Wuri di ko ñaanal jàmm di ko ñaanal yàlla télé bi yàlla na ko yàlla yokk ñu ngi leen di jox dig daje insha allahu rabbi ajjuma bi ñëw ci yeneen émission ak ci yeneen jotaay insha allahu rabbi macha allah di nuyu Mour Ndiaye Jamil tey daf ma envoyé vocal ni ma tey dina dugg ci émission wallaay macha allah te ku ne xam na ne moom mooy suñu idole wallaay xam naa xat rek ndeysaan ñun mooy suñu idole moo Boubacar Diawara waaw ñoom ñoo fi nekk suñuy sag lañ ñoom ñoo fi nekk ñoo Hadji Baba waaw ñoom Hadji Baba ñoom rek lañ am ñooñu waroon nañ dugg sax buñ teeloon xam dañ leen di woo xam na ne xat-xat rek mais macha allah Baba mi ngi waaj moom Hadji Diawara ñun dinañ fi ñëw yow yaay seen buntu yow yaa leen di ibbil yow yaay ibbil mboolem njabootu Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha ñoom Hadji moo Ndiaye ñoom ñëpp dañuy ñëw ñoom ñi nga xam ñooy Njaga Njaay Jamil sama soppe sama xarit nag le 25 mars bi tamit ñu waaj ko incha allah montagne bi incha allah di waaj suñu mbokk bu baax macha allah Alaaji Njaay moom moo koy di waaj gàmmu Louga bu baax a baax macha allah yal na yàlla barkeel ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje àjjuma bii ñëw ci beneen ustaas ak yeneen nabiyee incha allah rabbi yàlla ñu yàlla may dégg ak topp may ñu fekkee ak tal ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا صلوا على المصطفى يا كل من سمعا
سمعا. صلوا على مصطفى